Je suis tagué non tu autobi. Fils de Max a gino non Ndeysan. Fils de Max. Ah je suis tagué non. Yal men bignon non la men. Yal men affaigne. Yal men affaigne. Ay ci mo ngi nonu way nak fi dafa bari ay nit do gis na ko wax deug ni xiyala ñi taxaw ci ginaaw mo bari alaaji sara ngok ma ngay wo telephone Ndeysan xam nga yow ki lu site dedet gis nga site ma nga fe kon site ñew ne kon konva be la kon ki gal la mo auto tarkinaay la rek voilà non mais site ngay dog ñewal site ñew bu auto tarkinaay la dañu bari avec wa site ngi ni auto wa ngi mu ngi ci auto bi yal mbir bi mu ngi ci auto bi de wa bi ba site lu indi ab tuba wala américain tuba la andi mo tax ko ci arrière wa wa jëlal ma tuba bi site ab tuba san fonku nop entrepreneur la wala lum doon dedet man nako site tank ci buntu ko Serigne Touba ko lu man xana fooy bu na san ñu ngi joxe seni code da la lay jox ni na sarax wala nga sanni lu ci bay deug daanu de motax fi ngay jaar dam koy aja brasser lay lañu lijeenti brasser lay ñakang da mel du ben ñakang da du ben dedet du ben ñak mo gëna ndaw waaw da nak ñak lu mu nekk wa kër gi bo waaw aja mo ngi non ndeysan site am ko to weñ yu mag ya nga xam site mo ngi waxtaan ak ñi nga xamantene ñom la andal brasser lay lañu lijeenti yal min bay non ci bir ci feñ jëlal ma mansour amal ma fofu mansour waaw mansour fixel ma ci auto bi la soxla ay noir fi mel sita la lamb mun na lu ne lamb tektal la lamb tektal la mansour ndias xarit bi da ngay waj mais dama gugo ala ci sara mi nonu yore yone ben may ci tay ab algérien bi ni wala ab français wala ab allemand wala américain ko xéss la jam fi nga xamne mom moy graf moy dama la wax mu gaaw dinañu neex rek xawna tang to rob taxaway bi yag na lolou waccay la mané yeen ñi ku ci doon genn sa kër di sey
li ñu défal cité lañ lay défal waaw dañ lay wajjal ndax so déme bañ ñëwaat ndax ki su déme mëna am ndam waxo ñu ko xamul waxo ñu Moussa wajjal mani même su féké da nga waji koko jara wajjal ku dem bu ñëwaat koko jara wajjal waaw da ngay bañ mu ñëwaat ndax loolu gatte ci gën la dem ñepp yoon dem mam diara ni ñi defal seet non lañu defal mbeur non lañu defal bour do da nga neex non lañu defal ki nga xamne mom moy abou jassé ngi nonu abou lum jëndi won lan la abou outi won fatal le seeni mam tak leen defal leen ay débat yokul leen li nga xamne moy jëm lan la abou outi won abou jassé day saam gaay paré guñ de manako baté gaay paré guñ da meni moy wajadugu nak fum tolni aïcha amasour arrière manako da meni moy wajé ñew nak néna len yag yag auto bi fi la jëm way day def dem delu ci rek comme niko modou défé amasour arrière amasour aïcha mu ngi neun ndaysan may fayna la fadal bu ngi non ndaysan ça va yal min baangi nonu xala da ngeen ñu may ñu gis touti bamba ya lepp jam lepp jam na nga mu way da di rek aïcha yamin baangi nonu ndaysan mansour dawal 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 mansour angok di waji genu auto bi yamin bi genal gaay gis la sa soppi balagne bu ñuul regain bu ñuul bi la bandi ye ñewat ak bandi yurusia ñom dal ñu ko xomal ah hein lif ye ñewat de lif alim cité lif ya ah lif ya ñewat bandi rouge wa leg mu wacc aïe yéen a ngi koy am live en direct fii ci Alburax TV Events ñu ngi leen di nuyu de di leen kontaane ndax nee naa leen fii ci liir bu neexee yaa jaatee ca mbag ya waaye Tarkinda baa ngi ci biir ànd ak ay mbokkam Kolifay am na lu muy tuur ndoxu kiréen la wala lum doon wala saafara kenn xamul lii lan la jëlal loolu rës tonne duñ bañ too ñu tok billahi yalla baxna yalla dal mo ñu sam yalla bari na sutura yalla min bayino jeelama ci biir lan lay toj nonu lu tarkina bi ni toj nonu may tu